mais ñu laaj la boo jàllul ci parrainage yi jàlluloo deuxième tour je pense c'était ça la question nga ni non dama pare pour jàppale Ousmane Sonko alors d'abord defuloo ko lan moo changé ci rapport yi lan moo ci am te nga joxe woon sa kàddu ci loolu. d'accord. Bon, vous l'aurez compris, dañuy ñëwaat ci Bougane Gueye Dany waaw encore une fois une déception internationale une déception nationale boo xam ne nee na moom dafay opposé wu mais ci opposition bu ancien modèle bi la bëgg di def am naa ci yenn commentaires yi ma gis ñu ne Bougane moom mooy Idrissa Seck rek bu bees bi man je dis que ni Bougane c'est moins qu'un maître El Hadji Diouf waaw nu mu demee c'est un guignol benn comédien la instant bi ni actuellement buy doogee waaw qui se rencontre quoi donc muy noonu waaw vidéo bii nii ma gis li ñu ko invité faram-fàccee mu wax ay wax yoo xam ne du waxu mag daal du waxu nit ku respecté boppam massa nag waxtuma sax moom le respect qu'il nous doit quoi ñun askan bi waaw ñun ñi nga xam ne neen daf ñoo bëgg a jiite ñun ñu mu bëgg doon suñu président mais mu ngi il agit comme benn politicien des temps anciens waaw moom ci loolu la nekk waaw donc vous l'aurez compris ñu ñëwaat tuuti ci moom comme ça ngeen voilà quoi après nañ gën a eggal yi déglu leen ko ngeen xool ay ces côtés yu non mais y a même pas de vérité quoi mais déglu leen Bougane ñu dem. wax naa ci dama ciy dellu siwaat Pape dafa am taxawaay bu ñu am. mooy ñi ñu duppee anti système. et sama kàddu ba may wax it dama ne. ñun amuñu droit am beneen taxawaay bu dul ànd ak ñi ñu duppee anti système waaw loolu laa wax. mais dañ dem ba ci biir am lu ca am ñañu doon xeex jàppe leen système ak ñenn ci anti système doon mburoog soow ba ñu génn di tagg waa système bi di ñu gëmloo ne Macky Sall ndekete bonul ñi mu àndal ñoo bon. non fan lañ ko waxee loolu Macky Sall bonul ñi ñu àndal ñoo bon. oui non dama bëgg rek ci ay modalités fan la ñu waxee Macky Sall bonul ñi mu àndal ñoo bon. ma ne pour ne pas le nommer Ousmane Sonko en personne. waaw moo nekk ci conférence de presse bu mu organisé hôtel Azalaï. waaw mu ne. waxtaan nañu ak président. tout à fait. waxtaan am na. waaw mënutoon ñàkk. am na ñetti poñ yu ñu déggoowul. xam nga man nag du ma fasub kayit. xam nga fasub kayit fu mu yàgg ngelaw ko fa ba man du ma fasub kayit. am na ñetti poñ yu ñu déggoowul. mais man loolu intéressé wu ma man li ma intéressé mooy ñoom ñaar deal bi lan la lu ñu déggoo. donc ça commence bien magum jëm bu toog ay milliers de Sénégalais di la suivre di la déglu. mais mu mel ni ku nekk ci moo li may wax rek temps anciens yi nga xam ne jamono junne ay rajo moo amoon rajo lu fa jàll benn yoon suñ ko rediffusé wul nit ñi duñ ci jotaat télé lu fa jàll benn yoon buñ ko rediffusé wul nit ñi duñ ci jotaat te en général rediffusion yi jamono jooju ñoom benn la yoon ñaari yoon lay doon moo xam ci télé bi moo xam ci rajo bi léegi de ce fait nit ñi dañoo doon gaaw a fàtte mais Bougane dafa mel ni ku fàtte que ni instant bi nii dañoo nekk ci beneen nouvelle ère quoi une ère boo xam ne l'information elle reste gravée. elle reste gravée ci internet nañ nekk lii moom tax na ma gëm que ni ñu ne li ñu ne bu yu ma xiyaamee ku ci nekk di nga jàng sa téere man internet tax na ma gëm ko waaw internet tax na ma gëm que ni tout ce que lépp loo xam ne doomu aadama yaa ngi koy def wala yaa ngi koy wax am na malaaka yi ñu ngi taxaw ñu ngi koy bind waaw loolu te tôt ou tard après bu ëllëgee di nga jàng sa téere nee na Ousmane Sonko dafa ne ñetti poñ la ñu waxtaanee xaaral may ne ma delluwaat ci tuuti. ñetti poñ yu ñu déggoowul. xam nga man nag du ma fasub këyit. ñetti poñ xam nga fasub këyit. waxtaan am na. waxtaan am na mënutoon ñàkk. am na ñetti poñ yu ñu déggoowul. xam nga man nag du ma fasub këyit. xam nga am na ñetti poñ yu ñu déggoowul loolu la Bougane wax fàtte que ni Ousmane Sonko bi mu wax ñëpp nga doon déglu non seulement te Ousmane Sonko bi mu waxee ba bàyyi sax li mu waxoon mu ngi fi des ba tey la preuve. voilà preuve rek waaw gis ngeen kii def na sa vaar bi donc mu ngi nii. waxtaan nañu ak président. tout à fait.
waxtaan am na. waaw mënutoon ñàkk. am na ñetti poñ yu ñu déggoowul. waxtaan am na ay ndaw ñëw nañ ma gis waxtaan yi ci ñetti poñ la amul benn bu ñu déggoo nag. waxtaan wi ci ñetti poñ la te amul benn bu ñu déggoo loolu Ousmane Sonko wax waaye Bougane toog na nee na Bougane l'extraordinaire mais maa ngi ñëw de man duma loolu bettu ma le fait que mu war a pervertir waxu jàmbur alors que wax jàng bi des ba tey man loolu jaaxal ma bu ko defee Ousmane Sonko du ma jaaxal parce que Bougane def na ko boppam wax dëgg yàlla kuy def loolu sa bopp maanaam boo fi bàyyee keneen sax ñu xam ne nag yow moom wax dëgg yàlla ça va pas waaw donc moom ci boppam wax na te ci même émission bi nii weddi na li mu waxoon démb mais nañ leen dem ngeen di ngeen ko gis après. nga fasu kayit fu mu yàgg ngelaw a ko fa ba man duma fasu kayit am na ñetti poñ yu ñu déggoowul mais man loolu intéressé wu ma man li ma intéressé mooy ñoom ñaar deal bi lan la lu ñu déggoo parce que li ñu déggoo moo tax moom Ousmane Sonko ak Diomaye ñu génn prison li ñu déggoo moo tax 86 personnes yi dee ñu bëgg ko dugal pertes et profits li ñu déggoo moo tax lu toll ci junniy ndaw yu bokk ci parti ay parti politique ñu tëj leen ci biir kaso yi ba mu neex leen ñu rocci leen bàyyi leen deal ak waxtaan Bougane waaw may ma yeggale ok mais non c'est-à-dire li ngay wax ay accusation la yoo xam ni yaa ko assumé. non ma ne non dama bëgg ñu déggante ci loolu quand même parce que xam nga pourquoi man li ma bëgg a wax mooy soo bëggee wax ni deal la deal boobu moo tax 86 personnes yi dee ñu bëgg leen a fàtte nangam c'est-à-dire loolu laa bëgg aussi nga assumé ko te aussi bëgg naa aussi nga leeral ma lan ngay wax deal bëgg naa ko xam waaw sama conférence de presse bi mujj waaw non làmbatu képp la nekk ay supposition ak ay xalaatam waaw léegi nag finalement day dem ba ci ay accusation parce que ñun moom wax dëgg yàlla ku dem ba tudd à chaque fois ñi nga xam ni ñoo ci ñàkk seen bakkan di ñu laal ñun askanu Sénégal di ñu laal waaw boobu moom boo ko tuddee ba pare teg ko ci ay supposition ay accusation yoo xam ne c'est fallacieux ay affaire yoo xam ne tegul amul bopp amul genn insulte la maanaam nii ci vidéo bii nii en tout cas ci partie bii nii ci émission bi Bougane Gueye Dany saaga na Sénégalais yëpp daf ñoo il nous a littéralement insulté quoi ngeen baal ma mais man loolu laa gis man personnellement loolu laa sentir Bougane dama ko yërëm yàlla xam na ni instant bi may wax ak yéen ni man dama ko yërëm parce que magum jëmm boo xam ne il n'est même pas rangé quoi dans sa tête moom si boobu dafa dérangé quoi en fait xamul lan lay wax xamul nu mu koy waxee xamul nan lay def ba accuser gars yi xamul nan lay def ba taxal leen mais il fait tout il essaie par tous les moyens possibles ba tax mu naan ay Macky Sall ak Sonko dañoo def deal boobu noonu pour ñoom ñu génn kaso deal boobu noonu pour ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan ñu pousse ko ci perte et profit maanaam France daal di xëdëm daal nañ ñàkk deal pour xam lan mais instant boobu noonu yéen nit ñi nga xam ne am ngeen xel yéen ñiy déglu yéen ñi nga xam ne yéen a ngi xalaat dëggantaan deal kan la arrangé woon ci moment boobu noonu bu ñuy waxante dëgg rek te yàlla tax kan la deal arrangé woon instant boobu noonu kan la waxtaan arrangé woon instant boobu noonu dëgg la que ni bëri woon na ci réew mi ñoo xam ne bëggu du ma ne bëri na sax bëriwuñu woon ay ñenn quelques énergumènes yoo xam ne bëggoon nañ réew mi tàkk bëggoon nañ xeex am te loolu nag bu amoon kan la doon arrangé sama vidéo yi ma daan def jamono jooju nii yëpp man je posais cette question bu réew mi tàkkee à qui ça profite moo tax à chaque fois dama doon wax ñi nga xam ne ñoom ñooy wootee ay nit ñi génn leen ci mbedd beeg ay affaires yooyu noonu on ne doit pas tomber dans ce piège du ñu génn xeex xuloowuñu xeexuñu xiiroowuñu ŋaayoowuñu xuloowuñu parce que xamoon nañ li waa ji bëggoon waaw finalement nag on a décidé démocratiquement dem voter ji yàlla suñu borom dimbali ñu defal ñu li nga xam ne loolu lañ bëgg te loolu la moom sax ci boppam bëggoon muy Sénégal teguwaat ci ay loxo yoo xam ne au moins l'espoir va renaître quoi mais tey ku fi mën a toog instant bi naan ay deal la woon nag ay affaires yooyu noonu mais bien sûr bu deal li am xam kan lañ profité kan la doon profité il fallait que le gars il sorte par la même bu dul sax la grande porte parce que vraiment il n'est pas vraiment sorti par la grande porte waaw génneewul jaarul ci bunt bu mag bi bunt bu mag bi ce serait mu génnoon nii sénégalais yi def rang accompagner ko ba këram ñëpp taxaw di ko acclamer di ko tàccu naa ko jaraw lakk mais malheureusement gis ngeen dafa génn li ñu ko doon ay waaye gars yi heureusement que foofu amul xeer sax
heureusement que buntu palais amul xeex waaye dégg nañu kàddu yoo xam ne moom ay xeex sax ko gën loolu yëpp gis nañ ko donc instant boobu noonu bu deal di am deal boobu kan la doon arrangé yow ñoo xam ne boo leen bàyyi woon ci biir kaso bi Sénégalais dañ leen di votel Diomaye day jógee kaso dugg palais un président de la République élu en prison la doon def loolu la doon te loolu ils étaient tous conscients de ça waaw te ça aurait été vraiment sortir par le trou de souris wax ma la sax par la petite porte mais par le trou de souris de Sall Ngaari waaw nañ ko wax donc c'est ça quoi donc bu nekkee deal am na tamit instant boobu noonu kan la arrangé woon te Ousmane Sonko wax nañu ñu dégg xam nañ c'est pas un petit Bougane fii boo xam ne moom moo fi ñëw encore di wax ay affaires yoo xam ne moom gëmu ko sax moom ci boppam mais nee na par tous les moyens dina taxal ay doomu jàmbur waaw loolu nag ñun Sénégal nag duñ ko seetaan waaw donc encore une fois je dois prévenir ñi nga xam ni dinañ ñëwaat ci commentaire yi soo demee am nañ commentaire nañ yooyu noonu ba pare sax et si c'est déjà fait mën ngeen supprimer commentaire bi moo gën waaw naan ay non bu ñu wax ci moom nañ leen focus waaw focus c'est bien mais nag kër bu nekkee da nga jàpp que ni dëkk ci kër ba pare doo bale doo fobeere doo rey mbóot doo rey jinax ne bokkul loolu bokk ci quoi bokkul ci dëkk bi ah yaay seet waaw mais ñun moom man de je suis prêt à être un éboueur man je me donne pour xeet bii nii bu ñu waxee teg ñu wax teggi te loolu moo war a am instant bii nii c'est pas encore fini focus boobu noonu balaa moo mën nekk il faudra que ñu raxas Sénégal bale ba mu set wécc bale boobu noonu la Diomaye woote il va falloir qu'on le fasse il va falloir qu'on nettoie il va falloir que ñi nga xam ne dañoo des ci esprit politique paléolithique ku mel ni Bougane ñu xam que ni loolu noonu jeex na ci mim réew loolu il va falloir que ça se passe donc focus bi dëggantaan mooy toog instant yi protéger le projet te protéger le projet nag lii da cee bokk mooy xeetu nit yii nii on les expose ne leen fàng xam nañ li ngeen di def on est bien conscient ba xam ni suñu doom yi duñu jàng ci ay ñoom Bougane man déception bi ma am ci Bougane déception boobu noonu yàlla na fi yem parce que je le voyais en un grand homme quoi wax dëgg yàlla waaw dama ko gisoon nit koo xam ne dafa am jom fonk liggéey ak yooyu noonu yëpp man ba ma gisee nit ku fonk liggéey dama lay fonk mais il m'a déçu comme pas possible toog fii nii instant yi nii di jéem a taqal ay gor naan ay deal quoi c'est triste. maa ngi ñëw waaw yemuma sax ci wax ne protocole Cap Manuel moo am dama leen protocole teeru bàyyi soogi la ba pare ne leen procureur si boppam maa ngi jàkkaarloog moom su ma soxlaa na ma woo ma ñëw wuy si ko. fii moom damay ñaan ngir yàlla ak yonentam maa ngi ñaan autorité yi xaw ma kan moo war a mën a dégg sama message bi mais damay ñaan Bougane Gueye Dany bu génnoon ci mbedd bi di yor fetal sax di rey nit ñi bu leen koo tëj bu leen ko woo bu leen ko lijjanti c'est quelqu'un boo xam ne ñun ñii les mbuujaa ñun ñu tuuti ñii nii ñun ñi nga xam ne tekkuñ dara ci réew mi ñun ñoo ko war a gérer parce que kii ñun la tollal niveau en réalité te puis sax nag ñun ñoo ko sut niveau man je ne peux pas me rabaisser à un niveau boo xam ne damay naan man ak Bougane man ñoo tolloo niveau non parce que kii man personnellement man j'ai trop d'estime pour man sama bopp instant bii nii pour mën a tolloole sama bopp ak Bougane il est devenu trop petit dans ce pays te li muy ut xam nañ ko bëgg na instant bi ay bu ko procureur woowee il va se victimiser partout toog naan ay dañ koy bëgg a jàpp dañ ko bëgg a tëj moom pour moom Sonko yoon bi ko yàlla jaarale moom mën na fa jaarale boppam moom loolu foog te xamul que ni yoon bi yàlla tracé ak yoon bi nit di tracé bokkul donc lu mu mënti def ak lu mu mënti wax bàyyee leen ñu ko ñun ñi nekk ci internet bi nii ngeen bàyyee ñu ko ñu woon ko ni sénégalais yi yeewu nañ li muy def nii ça ne va pas passer bu leen ko sax liy jënti quoi bu leen ko woo bu leen ko day am lu ko neex kon ma jox ko leneen lu mu xamul li ma wax dafa leer. protocole lu la ci procureur di woo. waaw maa ngi ñëw non du yaa ngi may wax ne dama def ay accusation waaw yaa ngi may wax ne dama def accusation je dis et je répète da nga ma laaj lan moo changé ma ne la li changé mooy dama xamatul lan mooy système ak lan mooy anti système ñaata yoon nga dégg yow Pape Ngagne ci réew mi ñoom ñooñee ñuy wër di wax naan Bougane pion Macky Sall la booy na ci nopp ñu bari ndekete ñoom ñi may wax ne man pion Macky Sall la mais ñoom ñu nga ruutaloo parce que coup de téléphone
ak ñi dox waxtaan wi ba ñoom ñu mën a gisee ba mën a toog ba mën a waxtaan ba mën a teg deal sur le dos des Sénégalais parce que man noonu laa ko jàppee man dama jàpp ne ñoom même bu ñu nekkoon ci biir kaso bi Sénégalais yi danañ leen fa génne parce que dañuy gagner c'est ma conviction c'était ma conviction donc dem àndandoo ak Macky Sall man jàpp naa ne c'est une erreur monumentale parce que jàpp ma ne moom Macky Sall nekkoon na ku ñu war a waxtaanal ca jamono jooju parce que les carottes étaient cuites et sénégalais yi pare nañu ci moom ala kulli al dafa waroon a dem donc li changé li ngay laaj ba tax man ànduma woon ak ñoom mooy li ma la wax bu ma demee ba mbir yi xaw ma lu muy niru damay préférer toog ci sama roq du ma jël benn responsabilité ma ne waa gëm sa bopp tànn leen ñi dal ci seen xel ci opposition bi parce que ñëpp ñëw nañu xool si ma ñëpp ñëw nañu waxtaan ak man 80% des candidats sont venus me voir li ci ëpp ci ñoom mu am ci ñoo xam ne ay anti-système la ñu woon comme man am ci ñoo xam ne si seen programme méngoo na ak ñun suñu gis-gis ma jël décision ne waa gëm sa bopp kenn ku nekk ci yéen tànn leen ki dal seen xel ci opposition bi. d'accord ngeen ànd ak moom. yow nga xaar deuxième tour. li ma wax aussi dafa leer. yow nga xaar waaw d'accord ma ne li ma wax aussi allez-y. yow nga xaar deuxième tour Ousmane Sonko man ma ñëw rek. Ousmane Sonko ci boppam. ci conférence hôtel Azalaï boobu. demal nga dégluwaat li mu wax dafa ne. xam nga nit ñi ce qui est grave dans ce pays c'est que y a une vague de manipulation bu nekk sur les réseaux sociaux et nit ñi loolu rek la ñuy topp Ousmane Sonko ci hôtel Azalaï dafa ne am na ñoo xam ne ñu ngi werante naan lu tax ñu nangu waxtaan ba génn. bu ñu nekkoon ci biir kaso bi boo moytuwul am na ñoo xam ne bu ñu jëlee pouvoir bi ñun ci kaso bi la ñuy dee waaw est-ce que kooku yaakaaroon na ne dina jàll premier tour ne moom ndeyu mbi lig est-ce que man I mean est-ce que ça va quoi c'est Bougane en réalité est-ce qu'il va bien d'accord man xam naa li ngeen di wax xam naa li ngeen ma ne non yow tamit na jati nag quand même nag lii du question quoi le PDG de Kër Dof yi kooku nu mën def ba wér loolu moom dëgg la ça moom j'en suis sûr et certain quoi mais kii bu demee tey bay wax naan est-ce que ndey mbili gi yaakaaroon na jàll premier tour ça veut dire qu'il a quelque chose qui lui manque dans la tête wala boog am na loo xam ne dafa raw parce que am na ñu bëri ñu mel ni moom quoi am na yenn du sax ñu bëri billaay walaay matuñu sax feesaluñu Ndiaga Ndiaye mais ce sont de fins manipulateurs il a parlé de manipulation mais manipulation boobu noonu nag manipulation dëgg boo koy def bu dee luy jëmale nit ci yoon la sax ñu ne waaw mais moom manipulation bi muy def manipulation la boo xam ne yàlla bëgg ko dans quel sens mooy que ni dafay wax loo xam ne amul pas nii di ko fent nii rek di teg de mais dafay wax loo xam ne amul di ko basé ci loo xam ne des faits yoo xam ne mën nañ ko vérifier des faits vérifiables waa ji conférence bi mu def Azalaï li mu wax ak li Bougane di wax du doon benn léegi nii gis nañ ko même ki est-ce que ça va quoi te yàlla pour njaay moo mën a am xel ñaar ci jàllam premier tour mais man ci vidéo bi ma def demal nga dégluwaat ko li ma wax dafa leer dama ne en cas de deuxième tour en cas ki xalaat ne deuxième tour mën naa am mais jàpp na ne premier tour mën na faa yam. xam nga defoon naa démb ci guddi benn vidéo parce que vidéo bii laa bëggoon def en fait quoi mais mënu ma ko woon muñ yaa fekk bii laa doon seetaan yaa naa d'autres vidéos quoi yoo xam ne émission bi 2 heures et quelques la durée donc yaa naa d'autres vidéos yoo xam ne Bougane mën nañ fi jaar fii nii xoolal noppiloo ko billaay walaay sénégalais yi am fulla ak fayda boobu noonu ñu lijjanti kaawam pare ci mu jeex quoi Bougane magum jëmm am ay doom yoo xam ne peut-être sûrement que ni mën na ñoo dégg mën na ñoo gis comme ñun ni ñuy déggee di gisee mais nga toog imaginer loolu noonu nga toog di xool sa papa muy wax loo xam ne da koy wax ba pare sénégalais yi démentir la ba pare indi la preuve que ni li ngay wax ni amul fii exemple bu concret ngi nii. En cas de deuxième tour en cas. nee na li mu wax dafa leer en cas de deuxième tour maanaam bu nekkee nitu dëgg la. en cas de deuxième tour boobu noonu loolu la wax ci vidéo boobu noonu mais fàtte na que ni vidéo boobu noonu muy fi ba léegi fàtte na que ni internet mais doo
on perd pas la trace Bougane fàtte na loolu léegi kaay dem ci vidéo boobu noonu balaa ñu naan man maa ko fental balaa ñu naan Jadine moo ko wax loolu mu waxul bu nekkee nag man la samay nopp salte ngeen wax ma ngeen may ma coton-tige jeune leen ma coton-tige ma nettoyé sama nopp yi peut-être man maay problème bi parce que man bëgg ma di jug rek di jiiñ doomu aadama daal di ko yàqal daal di ko kii daal maanaam di ko accuser man damay jàpp que ni man la peut-être man ma am problème mais dégg leen fii nii lan la Bougane wax. bu ñu demee deuxième tour incha allah danañu gën a dajewaat xool kan moo gën ci programme yi ñu am ak kan moo gën ci Sénégal jërë ngeen. est-ce que dégg ngeen. ci xeex li fi nekk mësta soppiku bu ñu demee deuxième tour incha allah danañu gën a dajewaat xool kan moo gën ci programme yi ñu am. ndax man li ma dégg ndax yéen loolu ngeen dégg wala man maa nekk di am ay hallucination auditive quoi ndax Bougane Gueye Dany dafa ne bu ñu demee deuxième tour incha allah d'accord incha allahu moom loolu moom dafa matal lépp ci nammeelu yàlla ca bëggu-bëggu yàlla te muy neex yàlla képp mais ba tey ça n'a rien à voir avec en cas de deuxième tour ça n'a absolument rien à voir man mag moom bëgg naa ci maanaam booy wax ngay wax loo xam ne say doom ak say sët duñ ko mën a weddi ñun loolu lañ xamoon bi ñu nekkee xale sunuy maam yi bi ñuy dund ci dëgg lañ ñu yar nañu buñ leen di rendi sax buñ la tëree sax di la rendi waxal dëgg ci loolu lañ ñu yar ñun Sénégal boobu noonu ci lañ loolu lañ xam quoi mais ñii ils ont vécu bien plus longtemps que nous quoi mais comment est-ce que naka la mag bu dem ba béjaaw mën a toogee di weddi boppam moo tax kii bu weddee Sonko waxal ko lu mu waxal lu ma bett moom mii toog na weddi boppam mais nga xam ni que ni kii wérul je suis vraiment désolé quoi mais yaa xam nga man mu manqué wu ma ko respect mais je veux dire y a quelque chose qui cloche pas du tout dans sa tête soo waaj boo ko déggee. ki xalaat ne est-ce que nit kii nii ak nit kii nii benn la dites-moi kii ndax ak kii ndax benn nit la wala ñaari nit la loolu rek laa bëgg xam. en quelques mois waa ji fàtte na que ni internet am na ba weddi ay propre waxam come on. deuxième tour mën naa am mais jàpp na ne premier tour mën na faa yem. xool ni mu koy layalee rek xool ni mu koy layalee rek naan ki dem ba naan deuxième tour mën naa am kon jàpp na que ni mais ki dem ba naan deuxième tour mën naa am kon jàpp na que ni premier tour mën na faa yem kii il a même pas de l'estime pour moom ci boppam. il n'a aucune sincérité kanam bi nii boo koy xool da nga xam que ni il n'a aucune sincérité mais c'est dommage quoi mais dégg leen Bougane. Karim Wade 2 jours avant l'élection xoolal poste bi mu def dafa ne waxtaan naa ak Khalifa Sall mais jàpp leen ne le deuxième tour est inéluctable c'est pour reprendre ces mots waaw nem ñoom kàngam yooyu ñoo mën a projeté wu ci deuxième tour. kon bëgg téye ci sama deuxième tour ba ma waxoon ne en cas de deuxième tour xëy na mauvaise foi la ci ñenn ñi rek. lii moom rek lii rek jeexaloon na wax lii rek mënoon naa fi yemale vidéo bi parce que Bougane wan nañu ki mu doon waaw koo xam ne Karim Wade lay def modèle Karim Wade boo xam ne c'est un fantôme Karim Wade kañ ngeen ko gëj gis kañ ngeen ko gëj gis ba ñuy commencé dig naan mu ngi ñëw ba léegi ndax gis ngeen lu niroog Karim Wade. à part intelligence artificielle bi ñu fi indi loon waa ji toog nii di taxaw nii nee nañ koo koy Karim Wade te fekk na xool intelligence artificielle la da ngay jël benn photo animé ko loolu noonu yaa day am na mënoon nañ sax def lu gën a set ils auraient pu faire mieux tellement mieux mais li gën a basique lañ jël parce que respecté wuñ ñu jàppee wuñ ñu ñun Sénégalais ay nit Karim Wade waxuma la sax un ancien man waxuma la sax un dinosaure quoi mais man je me demande ndax il est toujours vivant kooku moomi la kooku c'est un fantôme kooku la Bougane jël modèle naan kàngam quoi kàngam benn Khalifa Sall jóge fa la ñëw moom tam dans la politique tellement paléolithique que ni jàppoon na que ni bu jooyee dinañu jël par les sentiments moom jooy bi lañ doon may wax ba fay kooku ñooñu la Bougane def modèle mais buggul jël modèle comme modèle Ousmane Sonko mi nga xam ne ñun ñoo ko fal ñun ñoo ko jiital
ñun askan bi ñun ñoo ko tànn suñu borom tànnal ñu ko joxoon ñu ko nañu kii la ñun ñu jël ko tànn ko jëmale ko ci kanam lu mu wax du dañ la mu waxoon daaw mën na ko waxaat ren Ousmane Sonko li mu gëm lay wax li mu gëm lay def mais kii ñëw di ñu indil ay fantôme ak ay dinosaures quoi mais Bougane daf ñu yàpp quoi franchement mais c'est mais li ma gëm man li am solo mooy demuñu deuxième tour mais coow li bari na lool. léegi mauvaise foi la ci ñenn ñi. mais yow ci yow. calcul la woon c'est-à-dire jouer la woon c'est-à-dire par exemple nit ñi personnellement ci moment boobu ñëpp ñi ngi assumer. ñi ànd ak ñi ku ci ne xool ki nga mën a àndal nga ànd ak moom. yow nga jàpp ni da nga war a xaar deuxième tour pour mën ci egg loolu aussi bu nit ñi amee mauvaise foi comme ni nga ko waxee mais yow ci ay calcul politique nga nekkoon yoo xam ne aussi xam nga loolu sa analyse la dama la koy nangul mais man ku ma xam tey ngay waxal suñu borom xam nga ne Bougane ci landerneau bii ñu nekk booy seet nit ku constant nit koo xam ne waxi démbam mooy waxi tayam nit koo xam ne du varier ci ay propos yaakaar naa suma jëmm ju xeebu ji la parce que man taalibe laa loolu laa gëm dama lu ma gëmul pap kenn mënu ma ko defloo et ci loolu laa nekk gëw ma ne bu yëf bi nekkoon suba Bougane li mu gëmul mooy taalibe boobu mu doon nee na taalibe la c'est juste pour nous prendre par les sentiments gëmu ko sax gëmu ko quoi dañuy waxante on se dit la vérité Bougane bu demee ba ne moom moo constant moom mooy ki nga xam ne li mu waxoon démb du ko soppi tey te ci même plateau bi nii wax na lu ci même vidéo bii ci même extrait bii saa ay wax na fi lu weddi ay waxu démb mais qui est-ce qu'il va bien quoi tamit nag Sénégal nag dañuy toog fii di négliger nit fo muy dof-dof lu ñu naan non day dof-dof lu di ko kii ak di mais dañuy jékki-jékki mu yenu ay daalam dem xam nga am na yeneen ak yeneen yu fi wax quoi Bougane newoon na xamul jabaru président xamul xaw ma lan ba pare nag di bref quoi loolu c'est même pas le sujet waaw mais je veux dire kii est-ce que ça va dans sa tête man dama ko yërëm billaay wallaay wa taala Bougane dama ko mujjee yërëm et ci loolu laa nekk ngëw ma ne bu yëf bi nekkoon suba ma waroon jëlaat même décision bi pap dinaa jëlaat la même décision parce que li ma gëm encore une fois mooy ne il ne doit pas y avoir de deal sur le dos des Sénégalais et loolu mooy lu ma gëm. ok alors Bougane nit ñi boo leen waxee ni leen protocole Cap Manuel amul protocole teeru Baye Sogui moo am c'est-à-dire fan nga ko teg c'est important ñu faram fàcce ko ba xam da nga ko teg ci lu leer wala da nga ko teg ci loo xam ni da nga ko teg pour yàq der maanaam taqal victoire u jàmbur si taqal victoire bu clean bu jàmbur Pape encore bu la samay wax doyul je crois que Jeune Afrique def na ci un dossier Jeune Afrique war lii warul kilifa sax kilifa waroo toog ci plateau am noo comporté woo bañ naan la xam nga da ngay yàq der ci kilifa loolu waroo koo nangu Bougane wax dëgg yàlla waroo koo nangu man à chaque fois sama xel day dem ci say doom man loolu mooy sama problème quoi à chaque fois sama xel day delluwaat ci say doom waaw naka la ñuy mën a gisee lii nii quoi naka la ñuy comment est-ce qu'ils vont vivre ça su ma xoolee sama bopp rek man mi nga xam nee naa dama la yàggoon jël modèle mais tey dama ruus j'ai une honte viscérale instant bii nii quoi sama biir butit yi la ruus bi di balee di génn ma suis vraiment xam nga à terre comment naka la nit mën toogee nii xam ni kenn li muy wax du dëgg ba pare mu koy wax je suis vraiment désolé daf ma metti man Bougane daf ma touché personnellement parce que dafa am lu bëri loo xam ne dama ko doon jàng ci moom en quelque sorte donc je me sens trahi quoi léegi nag bu ñu demee ba tey nii yow Pape ngay ndi kilifa yow ngay kilifa moom mu wax nga wax ba pare mu naan la li nga doon def est-ce que du taqal yàq der ñu koy wax kilifa say doom war a toog di déglu amoo loo ko layee lu dul ñëw nag naan ay Jeune Afrique xaw ma lan di ñu jéem a yóbbu ci koo xam ne ñoom nañu njëkk a weddi balaa ñu lay weddi yow on n'est pas bête quoi te loolu il faut que politiciens yi nii bëgguma ne chien mais siens yi ñu xam loolu noonu
ñun on a le droit de se faire respecter quoi dañoo bëgg nit ñi ñu respecter Ousmane Sonko loolu leen ëppalee daf ñoo respecter xam ñu sénégalais yi jox ñu suñu gëdd xam na suñuy sikk yëpp nag lépp loolu tax ñu woote jub ba noppi jubal ba pare jubbanti Bougane nag juboo ndax jub mënoo ko def mënoo doon ko jub te dëgguwoo ji ñu ma la nag koo xam ne moom wax dëgg yàlla nag ab xam nga mu ngi noonu li ñuy wax waaye nag ku wéet xam nga ku wéet rek xam sa bopp te Bougane wax dëgg yàlla franchement yow boo wéetee di nga xam que ni mais nañu waxante dëgg nag ndax lii politique jar na ko lii nga fiy bàyyi de fii ak 10 ans vidéo yi yëpp dañ koy gisaat fii ak 100 ans vidéo yëpp dañ koy gisaat te àddina bii lépp loo fi wax di nga ko waxaat ci kanamu yàlla mais ndax lii président sax jar na ko nañ leen xalaat yàlla te ragal yàlla jot na de xalaat yàlla ragal yàlla dafa jot waaw ñun nag ndaw Sénégal tey jeunesse bii nii moins de 40 ans yi jëm suuf ñun ñoo bëgg dëgg tubaab bi def na lépp pour yàqal ñu lépp pour yàq suñu ngëm-ngëm lépp pour yàq suñu pas-pas école yi ñu dugal jàngaluñ ñu benn yoon que ni ñun africains yi ay nit lañ dañoo doon wax à chaque fois que di ay moins que rien nañ di ñu yóbbu ay gore naa ñu fii lañ doon def seen maam yi lu nekk wan nañu ko di ñu gëmloo que ni ñun on est des moins que rien mais ils ont lamentablement échoué parce que tey le sens patriotique yeewu dëgg ci ñun mais Bougane bon vidéo bi muy gudd bëgguma mu gudd trop donc je vais faire ça en 2 parties parce que pareeguma ci Bougane li nekk sama biir xol bi su ma ko génneelul man du ma am jàmm personnellement quoi du ma am jàmm donc bi dama koy def comme déjà 30 minutes dama koy yemale fii mais maa ngi nii di teg deuxième partie bi dina ci topp incha allah rabbi xam naa ko fexe ba nga xam nga di boo leen accès ba fii da ngeen di cliquer fii nii rek ci kii bi ci bon vidéo baa ngi nii fii laa koy teg waaw boo leen ko cliquer rek après da ngeen dem ngeen accès ci beneen vidéo bi ci topp la suite waaw ngeen muy noonu daal bref maa ngi leen di day ba ci kanam tuuti incha allah rabbi jaa ngeen jëf